nit dafa war a comprendre ñaari mbir wala sax daf ko war a am mooy nand ak nite ñu koy wax nandite maanaam nit ki dafa war a nand te nite nit mooy sacrifier ngir dundam maanaam xëy suba ba jant so sacrifier wér-gi-yaramam ngir mën a am alal lu baax la alal lu baax la ndax farata la mais nit boobu mooy jëlal alalam defar ko ci boppam ngir mën a am wér-gi-yaram nit mooy inquiété wu li war a ñëw suba et pourtant li nga war a am suba tey nga koy liggéey li ci des nga bàyyi ko ci loxo borom bi nit mooy dund ba fàtte na sax day dee mais nit boobu mooy dee ba ñëpp fàtte na sax est-ce que mu ngi doon dund nee nañ qul lillazina taxayyaru wa tanassaru ma darrani bu'dun wala hijran ñu ne lu tax mu ne ana la ubali in tabaddala wuddakum ma sabani naqsun wala xusraani ñu ne ko luy loolu mu ne ma dumtu ahya wal karamatu daaxili ma sabani sabdun wala xisyaani ñu ne ko loo bëgg wax mu ne la ikraha fi ddin qad tabayyana rushdu min al ghayy li ngay fexe nit ki pour mbiram mën a taxaw boo ko fexe woon ci sa bopp say mbir avancé li nit di rawee nit buy tëdd du ko tekki bu yeewoo du ko takkaat nit bu fekkee fu mu ñëw wax lu yëkkati sa xol bu mucc na seytaane boole ko ci am na nit yoo xam ne ay seytaan lañ